baax na pour man de baax na si yéen. ayca waa dama la wax. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu le monde entier di nuyu Sénégalais fu mu nekk à travers le monde di nuyu ñu nekk ci biir salle bi yëpp di ay nawle di ay jeunes boo xoolee ñu ne ci ginnaaw ñëpp ak ñu toog ci kanam ñëpp karaw bu ñuul la ñu yor ñaari maga fi nekk magal kenn ki c'est le président du groupement national des ménages ki ci des Alaaji Palama Jama monsieur le premier ministre le chef du gouvernement Ousmane Sonko li fi nekk di ay jeunesse di ay ndaw dañu xeex ci réew mi ba ngeen egsi ci réew ñu am ci fierté ak mbég ci am yaakaar ci yow ngay le chef du gouvernement ak madame le ministre Khady Diène Gaye nga boole ko ak ñun yebal ko wax ko ni ko askan wu ne laaj leen nañu bëgg nga defal leen mu convoqué ñu ministre des sports waxtaan ak ñun laaj ñi lu ñu bëgg keroog bañ fay jógee majorité bi ci salle bi dañ ko wax ne ko bu ñu sañoon nga bàyyi ñu fi Bira Sène pourtant bu ko neexoon bañ ñu woo bu ko neexoon bañ a doxale noonu waaye yow yaa santaane noonu moo ñu ko wax ni loolu le président de la république santaane majorité bi ëpp liy kaas romb nañ plus de 60 ans kon ñun mu ñu nekk ay jeunes ñii di ay ménages ñii di ay promoteurs di génn seen alal li fi toog nañ leen bu ñu leen xeet ñooy liggéey réew kii toogoon léegi di ab promoteur di Ousseyn mi mujj wax di ëpp ci journée moo ko def et pourtant ci mercredi lay jëfandoo ki mardi di am courage di jóg ak daal bu vidéo mu toog fa lu mu mën a am dana ko fa def te pourtant bu ñu doon xool ci li mu créé ci emploi chaque journée mu def 20 litres bu ci defee 10 jours ne calculé ko 5 sur 20 100 la bu defee 10 jours ne kon def sa 200 litres kon ñun du ñu mën pour wax la li toog fii kenn ku ci nekk moo gàtt mu néew mbër mi gën a néew ci làmb ji 100 000 francs lay fay kon ñu ngi lay waxaat di lay ñaan di ñaan président de la république ñun Bira Sène mun nañ bañ a xam këram Bira Sène am benn avantage bu ñu jox promoteur ku amul xaalis ma toog sa kër doo dëgg laa da ko dëgg bët da ko fay waaye asgor booy ànd ak moom muy def dëgg di teg dëgg di liggéey ngir yàlla nga gis ni bilan rafet na ñu taxaw ñun xamuñu beneen candidat kenn ñëwul ni ñu nangam nga bëgg et pourtant gisu leen benn promoteur bu génn ni bëgg na doon candidat te association yi bëri ñu ngi jóg bu leen yaakaar dañu ciblé ñaari nit bari na association yu jël ña fa nekk jiital leen kon loolu lu muy indi mooy nii lay séparation kon ñun amuñu intérêt ci kuy toog ak ku toog waaye ku toog it promoteur yi ñëpp a ci bokk ay bëy lañ kenn doon ray ci rondal soo fi indi woon keneen dafa bëgg a teg nit ñi lu ñu d'accord ñu ne ko ñoo bañ ba tëdd ci naaj kon solidarité boobu am na tey xam nga tey kii la fii la bokk kii fële la bokk te association des promoteurs am na ñett am nañu bokkul fenn te ànd ak Bira Sène regroupement national des ménages noonu dañu delloo sa xel tuuti am na kooku léegi man de su ma neexee man Abdoulaye yëkkat sama loxo ca kaw dem woon pare te monsieur le ministre équipe bi nga xamante ni ñooy liggéey bi dina ci dëkk bi di def mag wi te yéen a doon kat nañu woote yoolee lu waaye xam na ko wax ci lépp luy defar réew yoolee excès bu ñu fa excès def ko wala yoolee mais dañuy wax lu raw yoolee ana ne demoon bale barki démb ana ñu encaissé woon wala gestu leen ci ginnaaw ngeen wax ko ñëwit ne ko bëgg ñoo sonal woon doon làmmiñ ci 9 ans am na xale yu ko fi dugg barki démb lañ taxawal Ada Fass ak Lac de Guiers pourtant ci 9 ans yi ñu génn Ada Fass dafa ko ci làmb 9 ans te mbër mu bëgg ci jiite xale yi pour yàq seen àdduna te yow yooyu dese sa carrière jeex matatul 1 an wala 2 ans te ci biir 9 ans amoo ci ndam xanaa làmb fay nga il faut ñu bàyyi jël ay promoteurs yi jóge seen alal nga di leen attaqué di leen song te sama papa da daan wax ne penc bu jàmm yenn waaye fa xam ne waxul te liñ fi yor ci dossier pour mën ko wax ci làmb bëri na waaye nan respectante yow faral ku la neex àndal ku la neex waaye bàyyi promoteur yi mu faral ki ko neex maintenant si bi def soit Sénégal jëm kanam loolu lu loolu le président de la république wax waaye léegi lan mooy problème bi ana tey fi promoteur da ngaa xam ne ki bokk parcelle ana ñu Ibrahima ci ginnaaw ana Ousseyn mi nga xam ne mi ngi fi ana nu ma ko mën a wax ana Makam Mbengue fu mu jóge ana Bamba Faye ana Fallou mu ne fi ana ñu fi def et cetera kenn da ci bokk ndey bàyyi Bira Sène mën naa jënd jëf Bira Sène amul njëg yi toog fii dégg nga waaye kor mooy njëg gëm sa bopp mooy njëg gëm sa réew mooy dëgg dégg nga Ousmane Sonko dafa xeex ba ñu indi tey jii ba suñu Diomaye Faye ci réew mii Sénégal yëpp nangu ko li mu def bu dee ni bu dee weex na ñu ne weex na kon am réew ñu jël seen confiance jox ko président de la république jël ko jox premier ministre mu jël ministre des sports boole ñoo ko moom ñun sañ yaa ñu ne du ngeen bëgg gars yi ñu bëgg Bira Sène sañ nañ laa wax ne Bira lañ bëgg àndal ci nga
promoteur bi promoteur boo ko dee damay arrêté lamb fii laa koy taxawal ñu indi date boobu amul nan lay def ak mbër moomu coow day am coow bu rëy ñun nag réew mi jàmm lañ fi bëgg jàmm réew mi la ñu am ndax bu ñuy tal lamb jàmm am ci réew mi son excellence ñu ngi la koy waxaat di la wax ni ñi toog fii di ay ndaw te yaakaar Sénégal yaakaar réew mi fii kenn demul ci gaal yi demuñu fenn ñi ngi taxaw pour di ànd ak seen rek di leen jàppale ñu bëri kon nag ñu ngi ñaan encore une fois ñu bàyyi dajaloo te nga xale yi si jiite mbooloo te leen sa bëri jiite mbooloo te leen sa bëri te bu ñu ñëwee ak ku ñu fi mën a indil ñu xool règlement yi teg ko ci yoon tegaat ko ci yoon parce que tey jii am na mbër yu bëri yoo xam ne dem nañu retraite ci 45 ans waaye am na ñoo xam ne ñu ngi négocier li ñuy daw di ko négocier di attaqué promoteur yi seen bopp doomu la ñuy sauvé dafa nañ ne bu beneen keneen ñëwee ñu négocier pour yokk âge waaw boobaa kañ la xale yi doon VIP kañ la xale yi dugg ci kaw ñi ci suuf bëgguñu dara wasalaam yàlla na leen wax jàmm